بسم الإله الذي قرآن قد نزل من ابتداء وأرجو نزولا رضعنا من كريم من جادني كرام بأن لازمهم عن وداع الجنة من كان لله الله جل ومن توازن بالمعين خبيلا من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اقتدى بهديهم إلى يوم الدين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته noo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi sëriñ bu tedd bi al cheikh sëriñ Muhammadul Muntaqa al xalifatul aam li taifati al muridiya xafizahu llah wa raxaah wa ammadahu bi sixatin wa tawli al baqaa mu yebal fi doomam sëriñ Ceerno Mbàkke mu teewal ko fi yoral ko kàddoom moom kii sëriñ bi ma ko tàggoo liggéey bi yëgal ko ne ko maa nga ca dafa maa wax ne ma loolu de ñun ñépp nga ko defal kon sëriñ Ceerno teewal na ko fi ci turu sëriñ Muntaxa di muy juróom waaye teew na fi itam ci turu boppam ngir dafa bokk ci njabootu sëñ Mbàkke Kajoor gannaaw loolu di nuyu sëriñ Moustapha Mbàkke ibnu sëriñ Mbàkke Soxna ibnu sëriñ Mbàkke Kajoor min kilifa njaboot gi tey di kilifa jataay bi tey xalifatu sëriñ Mbàkke yàlla na ko fi yàlla yàggal te wëral ko ak njabootam gi mu bokkal sëriñ Mbàkke Kajoor ñu di ay rakam ak ay doomam ak i jarbaatam ak i sëtam ak mboolem kilifa yi fi teew ak xarit yi ak wëllëri yi bàyyiwuñu kenn di nuyu waa Mbàkke Kajoor gépp ak li ko wër ñoom ñii borom bis bi ndax ñoo fi dëkk te daaray alxuraan ku dëkk ak moom say doom ak say njaboot di fa jàng yaay borom daadi kon kenn gënu leen ci yeey kon ñoom it ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen xamal ne seen daarango gannaaw loolu li waral woote bi li ca jiitu mooy sant sunu borom bu baax moom mi nu xàllal yoonu jub te wax ne bu ngeen ko sóoboo da ngeen am texeg àdduna ak alaaxira
nañu ay kilifa yu mat aw jëwriñ ñuy dox te duñu dimbali duñu teete duñu wommat ndax kat gindiku ku ko def sun borom la soob ndax moo wax ne yudillu man yashaa wa yahdi man yashaa kon jub kenn mënu ko fàggul sa bopp sun borom ba moo la koy baaxe ci coobareel boppam gannaaw loolu di sant ak Cheikhul Xadim mi sunu yaakaar tey ak ëllëg di suñu jëwriñ ci toolub lislaam di koo xam ne mooy sunu royteef ci lépp mbir di koo xam ne dañ koo jox sunu nos fa séene topp ci gannaawam te xañtu ay jeexitam tey wéy ci ay ndigalam tey mooy tandi ko ay tereem waaw di sant itam sëriñ Mbàkke Kajoor mii sunu buntu ci sëriñ Tuubaa tam faggul nu li mu nu faggul ñaan ko sëriñ bi mu ñaanal ko borom mu defal ko ci ak njaboot gi te mooy faggul leen ak jub te moom kii sëñ Mbàkke Kajoor mu jëbbal njaboot gépp sëriñ Tuubaa njëkk biñ daan feeñ ci jamono ndax sëriñ Abibu moomoon nettali ne ma dama ànd ak sëñ Moor Mbàkke jëm ci kër gi booba sëriñ baa ngi fi sëriñ Maxtaar ci la booba mooy bëkk néeg ba ma ne ko danoo bëggoon nga yëggunu ci sëriñ bi nu jébbulu booba sëriñ bi génn na ci mbooloo mi waaye dafa xat ba kenn mënu see àgg kuy mbaa kuy gone mbaa ku néew doole mu ne ko da ngeen di xaar ba ma dugg ci biir ba mu duggee ci biir mu daal di leen di yóbbaale ne ko gone yi de dañoo wax ne dañoo bëgg a jébbulu mu ne ko ñoom de gis naa leen seen naa leen ci biir mbooloo waaye yéen de seen bàyyi jébbaloon na ma leen ba ngeen juddoogut kon loolu ñun ñëpp tàbbi nañ ci biir loolu kon ay taalibe Sëriñ Tuubaa la ñu yoo xam ne doonu ci suñu bopp dara gannaaw cant yooyu yëpp nag danoo am yéene doonte lottu nañ ci itam ànd ak njaboot gi jéem a ñukkal Sëriñ Mbàkke Kajoor ci pàggute bu réy bi mu nu faggul ñaanal lu ak jub ba alhamdulilahi rabbil alamina mag ñi ñoom jaarama seen jaar wàcc na doom yi it ñi ngi góorgóorlu seen kam kattan waaye gone it am nañ ci ñoom yaakaar ju rëy ndax seenu doxin kon loolu moo tax sëñ Mbàkke Kajoor na am yéene yi jukkal ko ci fas yéene liggéey bi ko sëñ Tuubaa dénkoon muy Mbàkke Kajoor ak daara ji ñu fas ko yéene delloo ci te taxawu ko ba buñ dee dim daara yi gën a fës ci yoonu murit mbaa ñu jiitu ca mbaa gën caa barkeel xel yépp day dem ci daara yi Mbàkke Kajoor ak fas yéene liggéeyal itam sëriñ Tuubaa ci li mu gën a bëgg ku ko cee liggéeyal loolu mooy lan mooy jàngal ndaw ñi ak yar leen béréb bii nu daje loolu moo ko tax a jóg bi nu ko xalaatee dama cee waxtaan ak sëriñ Alxaaji Mbàkke moom sëriñ Abibu ne ko dama am yéene def fii ci dëkk bi muy Mbàkke Kajoor daara alxuraan yoo xam ne day ànd ak jàngukaayu xam-xam mu rafetlu ko ma wax ko fi ma ko xalaat ma ne ma ñooñu day yaakaar naa ne duñ ci am benn jafe-jafe waaye nañ ci waxtaan ak sëñ Moustapha ma ne ko sëñ Moustapha waxtaan naa ci ak moom waxtaan naa ci ak sëñ Moustapha mooy mu sant ji lool rafetlu ko boole maag sëñ Alxaaji doomam sa Alxaaji taxawaay bu rafet wala bëtigu mu lotiisi ko muy fii nu nekk génn fi pàkk boo xam ne daara alxuraan lañ koy def muy téeméeri mètre yu carré ñu bor na ko génn fi penc moo xam ne it dañoo bëgg mu doon penc moo xam ne day mat téeméeri mètre nekk ci kanam daara ji waxtu ñu demee ba war fee mën a def jumaa mbaa jàkka ñu def ko ko mbooloo mi di jullee mu natt fii itam mboolem li nga xam ne wër na ko yàlla dogal na sëriñ Alaaji ñi ma wax ne ñoo ko moom ñooy mooy seeni tool mooy sëriñ Mbay Njaay ak sëriñ Jibra Njaay ma ne ko kon waxtaanal ma ceeg ñoom ñoom it ñu waxtaan ca ak ñoom ñu wax ca kàddu yu rafet wane na ñoom doonuñuy dara ci dëkk bi ay taalibe rekk lañu sëriñ Moustapha mii borom dëkk bi lu mu fee santaane rek loola la ñuy def te yàlla xamal ko ne ko sëriñ Moustapha duñ ci am réeru waxtaan nañ ci ak moom ba am nañ ci ak déggoo
sëñ Alaaji ci loola taxaw ba daal di koy lostiise def nañ fi ay parcelle ñu wër daara ji génn daara ji génneel ko orum ci kanamam loolu mooy pàkk bii nu nekk ak li ci kanamam ci weeru rajab ci di benn fanu rajab ci 1401 ci la ñu tàmbali miir ba yàlla dogal sa borom ba def ca tawfeex mu daal di àgg ba rajab bi dellu see di weeru rajab bii nu génn ñu tàmbali bâtiment bi moom it alhamdulilahi tey jii àgg na kon loolu mooy li nga xam ne moo nu fi dajale woon ñu bëgg koo teg ci loxol sëriñ Moustapha Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mbacke Kajoor di jëwriñ njaboot gi waaye ñu xam ne njaboot gépp a ko bokk muy ku góor muy ku jigéen muy mag muy ndaw ñu xam li mu sëriñ bi defal li mu nu faggul mooy lan li gën fi àdduna mooy ak jub ku ko sa borom ba jox boo ko xamee ak boo ko xamul jox na la la gën ku ko ñàkk bés da ngay ñëw loo yoroon te dul ak jub dootoo ko soxla jub rek ngay soxla sun borom wax na ci alxuraan wa tilka hujjatuna aayay juróom-ñett fukk ak ñett ba ba ca aaya juróom-ñeent fukk tudd na fi fukki yonent ak juróom-ñett tagg leen wax seeni jikko wax seeni melo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñooñu mooy ñi nga xam ne yàlla jubal na leen royal ci seen jub ga kon jub rek am solo bala nga sa borom ba defal lii nag bokk na ci lii sabab ak jub mooy nangoo jàng te nangoo yaru nit boo ko bëggee jubal da nga koy jàngal te jàng bu ñu ko dee wax mooy jàng ba xam sa borom tàmbalee ci jàng alxuraan jàng xam-xamu sharia ba dégg ko ñu tërbiyee la yar la ba say jikko rafet ñu bàyyi la nga dem foo man dem da nga fa nekk foo nekk yàlla dana la teral loolu kon moom lañu bëggal daara ji ba tax ñu sos ko fii ñu sos ko def ko fii ñu ko def kon njaboot gi mag ñi ñoom seen jaan wàcc na li ñu war def lépp def nañ ko lépp seen dem na kon ñi ci des mooy gone yi kon lu ngeen xam ne liggéey bi yéen a ko moom yéen a war a taxaw tem fas yéene doxeen ba mag ña doon dox ngeen teg seen tànk fañ ko doon teg te fas yéene dem te wétali ko yàlla ak sëriñ bi te xam ne béréb bi béréb bu barkeel la béréb boo xam ne fa la sëriñ Mamour Anta Sali sampoon daara di fa jàngale sëriñ ba doon fa jàngale doon fa jànge muy sëriñ Seexul Xadim ak sëñ Mbacke Kajoor ba sëñ Mamour Anta Sali génnee àdduna sëriñ bi wéyal njàng ma yoonu murit soso fii ci dëkk bii fii dëkk bii nu nekk boobu béréb kenn ku ne xam na ne ku fa taatan ndox fekk la fa amul benn sikk sëriñ bi fàggu na fi li fi mat a fàggu njaboot gi itam yar nañ leen ci liñ leen war a yar bañ meññ ñu am yaakaar muy ndaw yi kana ñoo ne ci suñu kanam kon ñu fas leen yéene dénk liggéey bi danaa leen jox xalaat boo xam ne jàpp naa ne buñ ko déggee te jëfandikoo ko benn jafe-jafe du am te liggéey bi dana dox doxin woo xam ne dana leen bett ndax yàlla dogal na daara yi nga xam ne weesoo gun naa ko de daara ji bi ma ko tàmbalee yëg naa ne ni mu ma jàppundee ak ni mu yombe ak taw fee yi sa borom ba def musuma ko am ci jenn daara loolu barkeelu bërëb bi kon li ci des nag jàpp naa ne lii ci kanam itam suñ ko joxee itte juñ ko war a jox lu yomb lay doon waaye lu am ndam lay doon nañu fas yéene ku am doom te bëgg mu jàng mu dëkk Mbàkke Kajoor mbaa fu mu mën a dëkk mbaa muy ab taalibe mbaa fu mu mën a doon bu ko indee ci daara ji daañ ko jàngal daañ ko yar daañ ko teg ci siraatal mustaqim te duñ ko laaj benn dërëm ndax li ñu soxla lépp Sëñ Tuubaa xabul na ko te wóor na ma ne dana ñëw ba doy léegi nag xalaat bi ma leen di jox yéen ndaw ñi mooy nañu wut ñeenti commission bu jëkk bi mooy commission bii toppatoo budget bi nga xam ne moom la waa daara ji di soxla ñoom bu ñu waxtaanee danañ mën a xam yoon woo xam ne bu ñu ca jaaree lañ soxla lépp danañ ko am te ña koy joxe daañ ca sawar bëgg nañ lu baax te gis ni fi leen koy tàbbalal beneen commission ba ca des mooy ñoo xam ne ñooy saytu daara ji ñoom jàng ak jàngale ak jël xale yi jàng ak dëkkal leen ak di toppatoo rek mooy seen liggéey ak beneen commission boo xam ne moom mooy toppatoo dund bi waa daara ji soxlaa dundee ak nu mën a toll yoonu daa ñuy jàngale nekku ci yoonu ñu yor budget bi nekku ci ñoom ñoo koy toppatoo luñ manqué nag wax ko ñu yor budget bi ñu financé leen beneen ba ca des mooy commission boo xam ne ñooy yor bâtiment yi ñu soxla ci biir daara ji
bu ñu waree yokk bâtiment wut am nañ seen architecte nañ ko toppatoo ba teg ko ci aw yoon waxtaane ko seet la ca war a dem ñu yor budget bi financé leen ko loolee bu ñu ko defee liggéey bi kenn ku ne am fu mu jàpp am lu féetewoo liggéey bi dana doom te kenn du ko yëg commission yooyu itam suñu tàmbulee ci weeru rajab bii ñu bëgg a dugg te maa ngi sàkku su fekkee lu mën a nekk la ñu fexe ba weeru rajab bii ñuy bëgg dugg njàng mi tàmbali jàngalekat yi tàmbali ci ndax yëg naa ne weeru rajab daanaa dégg ñu wax ne sëriñ bi daf ko fonkoon lool sëriñ Saliou yi daana wax ne sëriñ bi bu weeru rajab ñëwee ci lay lu bari ci la koy sanc bu sëncut ci weeru rajab mbaa am bu mu sanc dana toxal ay néeg yóbbu leen ci beneen barab weer bu màgg bu màgg weer yu màgg ak bu barkeelam kon ñu fas yéene weeru rajab buñ caagee ne njàng mi tàmbali su ko defee commission yooyu itam bu fas yéene at mu jot kenn commission bu ne la dugg ci say loxo nga leeral ko nit ñi ba ñu xam li nga xam ne jot nga ko ak li nga dépassé ak li fi des ndax jeex na wala jeexul loolu yi waa Touba di de wax waa Touba ca kanam di wax ne laaj lu ñu xam lu ñu mën def fa ñu xam loolu ku ko def da nga am la nga bëgg te doo am benn jafe-jafe ndaara yi alxuraan ñëpp a ci sawar a def te alxuraan moom moo yoral boppam kenn du ko dimbali fu ñu ko taxawal ak lu mu ruqe ak lu mu sori ak lu mu metti bu liggéey ba sellee bala nga amul diir da nga yëg ne sunu borom moom wàllu na la ci ndimbalam ak coobareem ngir màggug liggéey bi kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne daal waxoon na ne danañ ko jotal leneen li ci des fi mu ko tënk bind naa ko ci aw këyit sëña naa ko wutal ko ñaari seede jox naa ko sëriñ Allah ji dana ko jàng su noppee dañ ko boole caabi teg ko ci loxol sëriñ Moustapha kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaye këyit la woo xam ne mi ngi nii ma tiim sëriñ Bachiru moo ko bind wax ne naa ko jàng ci kanam mboolam yépp ñu dégg ko waxtu wi xat na waaye dama koo bëggoon a wax ci arab ngir barkeeloo ko ci ahadis yi ci roj bu ko defee doog koo tënk ci wolof i'laan waqf daaray sëriñ Mbàkke Ibra fii baldati Mbàkke Kajoor bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain wa baad fa ihyaan li sunnati alwaqf alladi amara bihi annabiyu sallallahu alayhi wa sallam biqawlihi wa fi'lihi summa tabbaqahu alhadiidu min ashaabihi radiyallahu anhum kama qaala Jaabiru bnu Abdillah lam yakun ahadun min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam suu maqduratin illa waqaf wa hamalan bi haadha alhadiis annabawiyyi as-sahiih al-marwiyyi an Abii Hurayrata radiyallahu ta'aala anhu anna rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala izaa maata ibnu aadam inqata'a anhu amaluhu illa min thalath sadaqatin jaariyatin aw ilmin yuntafahu bihi aw waladin saalihin yad'uu lahu rawaahu Muslim jahaltu haadhihi al-binaayata wa maa fiihaa hadiyatan lis-shaykh Ahmad al-Xadiim radiyallahu anhu fataqabbalahaa rabbuhaa biqabuulin hasan mawquufatan ala surriyati Seex Ibrahima Mbakke almashuur bi Sëriñ Mbakke Kajoor sukuuran wa inaasan kibaaran wa siqaaran wa simaamu alqiyaadati walwilaaya yakuunu biyadi xaliifatihi wa huwa haaliyan Sëriñ Mustapha Mbakke ibnu Sëriñ Mbakke Soxna Aan ibnu Sëriñ Mbakke Kajoor xafidahu llahu wa rahaahu wa ataala fiina baqaa'ahu wal mawquufu sartuhu taaliimu alqur'aan li taxfiizi kitaabillahi wa tadriisi alculuumi alsharciyyati ma'a aalaatiha min culuumi allugati alcarabiyyati laa gayruhu wa tarbiyatu awlaadi almuslimiina وفق المنهج الذي اختاره شيخنا أحمد الخديم رضي الله تعالى عنه ولكل واحد من أعضاء الأسرة
ibdaau rahyihi fi kulli ma fihi jalbu manfaati almadrasati aw daxu madaratin anha bi kulli saraha wallahu waliyu tawfiq. Mbàkke Kajoor fi الثامن والعشرين من جماد الأولى الموافق حام جمتشن هجرية الموافق الثاني من يناير عام 222. الواقف شريف محمد البشير مباكي حبيب. الشاهد الأول شريف محمد مباكي حبيب. والشاهد الثاني شريف الحاج مباكي حبيب. kon ci gàttal buñ ko bëggee leeral ci wolof day wax ne lii day ab feeñal la boo xam ne dañ ko waqafle daaray sëriñ Mbàkke Kajoor ci dëkk bii ñuy wax Mbàkke Kajoor. waqfu ci lislaam mooy jël sa alal teg ko ci yoonu yàlla, moo xam kër la, moo xam ab hôpital boo tabaxoon la tey wala ab forage boo bënnoon, waaye wane daal ne lii dama koo def ngir yàlla jullit ñi di ko jëriñoo. mu wax ne mi ngi sant yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di wax ne ngir dundal sunnal waqf. kon waqf sunna la ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko digle woon, waxoon na ko ñu di ko dégg mu def ko. lu bari ci saxaaba yi nga xam ne it amoon nañ man daa nañ ko def. jële nañ ci jaabir ibnu abdullahi mu wax ne kenn ci saxaaba yi ma xamoon jamono yonent bi nga xam ne amoon nañ man amu ci kenn koo xam ne daawoo fab ci sa alal dara lu mu néew def ko waqfu. kon nag ngir sukkandiku ak ngir jëfandiku ci hadis boobu nga xam ne wér na, jële nañ ci abi hurayra radiyallahu taala anhu mu wax ne sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax, mbokk yi lii lu mat a bàyyi xel la. nee na bu fi doomu aadama bàyyi ko fa mu nekk dara doodu ko fa fekk bàyyi ko fii ci àdduna ndara yat rek mooy am na sadaxa jaariya, maanaam am na loo xam ne da koo jëloon sarxe ko, loola wéy nit ñi di ko jariñoo, loola njariñ la fa mu nekk ca barsaq yiw wa dana ko fa fekk. wala xam-xam boo xam ne da koo taalifoon moom wala da koo jàngal ay nit ñu wéy di ko jàngale, kooku tuyaaba ja it dana ko fekk fa mu nekk. wala doom ju baax joo xam ne sunu borom wërsëgal na ko gannaaw bu fi bàyyi ko kooku di ko ñaanal, loola it bari doom dana ko fa fekk. ñett yooyu rek la wax ne bu nit génnee àdduna amatul dara ci àdduna, benn cër amatu ko lu dul yett yi rek. kon lu ma da bàyyi xel ngi noonu. Sëriñ Bachir wax ne tabax bii ngeen di seen def na ko mu nekk ak mbooleem li ci ne miir bi ak lépp def na ko mu nekk addiyee Sëriñ Tuuba, addiyee Sëriñ Tuuba. waaye bu ñu déggee ci waxi docteur Xaadim Silla kon barab bi Sëriñ Tuuba moo ko moom, waaye da ko yëkkati woon jox ko sëñ Mbàkke Ibra. kon bu nekkee addiyee Sëriñ Tuuba ba noppi nag dañ ko war a saytul. kon bi mu ko defee muy addiyee Sëriñ Tuuba ba noppi noo ngi ñaan suñu borom yàlla na ko nangu ca nongin wa gën a rafet. mu waqaf ko nag mooy mu jël ko waqfu ko ci njabootu Sëriñ Mbàkke Ibra. Sëriñ Mbàkke Ibra moom mi nga xam ne ñu bari ci Sëriñ Mbàkke Kajoor lañ ko xamee, góor ñi ak jigéen ñi ni mu ko waxee léegi, mag ñi ak ndaw ñi ñëpp ci am wàll. waaye nag ki nga xam ne moo koy diriger te mooy ne ci moom lay ne ci loxoom mooy kiy nekk xalifa Sëriñ Mbàkke Kajoor ala kulli xaal ci waxtu yëpp. jamono yii nu toll nag Sëriñ Moustapha Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Soxna Aan moom Sëriñ Mbàkke Kajoor yàlla na ko fi sunu borom yàggal lool te dolli ko ak wér, moo ne ci bopp njaboot gi, moom lañ jël caabi ji ak kayit yépp teg ko ci loxoom. waaye waqfu it nag lislaam maye na ki nga xam ne moo koy waqafle bala koo jébbule am na sañ-sañu wutal koy sart. sama kër gii de waqafle naa ko, waaye bu góor ak jigéen ànd dugg ci loolu may uma ko.
sama hôpital bii tabax naa ko fi nañ ci faju waaye nag bëgguma ku mel nangam ak nangam di fi liggéey. loolu am nga ci sañ-sañ yow mi koy waqafle ñi ngi koy waqafle yi dégg loolu. kon sëriñ bi dafa wax ne mi ngi waqafle daara ji waaye sart bi nag mooy alquran lañ fiy jàngale, fexe ba gone yi di fi watta alquran ñu leen fi yar waaye di leen xamalit al ulumu sar'iyya, xam-xam yi nga xam ne day xam-xami lislaam ak jumtukaay yi xam-xami lislaam. alaatul ilm bu ñu waxee fiqh wax tawhid alaat yi nahwu sarfu ak ñi ni demee yooyu alaat yi la jànkat yi xam nañ ko, ak mbooleem lu aju ci ulumu luxa al arabiya. waaye nag nee na laa xayru waxut yeneen yu dul yooyu. loolu xëy na kon al ishaaratu takfi. bu ko defee mbooleem ku sëtoo ci sëñ Bàkki Ibra ak noo ci mën a sëtoo nee na waaw xamal giñ ci xamle dafa wax ne bu ko waqaflee njaboot gi ba noppi nag xamal giñ ci xamle moom jullit lépp ci bokk yam. njaboot gi ñoom nañ ko waqafle waaye jëmbi liñ fiy def nag jullit ñëpp ci bokk yam. fu waaye mën a jóge te bëgg ko bu ñëwee yaatal nañ ko ci suriyatu awlaadul muslimin. waaye nag dañoo bëgg mu nekk wifqal manhaj allati ixtaarahu seyxuna ahmadul xadim. nañ ko tër ci manhaj bi nga xam ne mooy doxin wi nga xam ne wala njàngiliin wi nga xam ne Serigne Touba moom la tànn daan ko jàngale. ndax gannaaw fii daaraam la ñu di ko yeesal Serigne Mor Anta Sali daan fi jàngale ba mu demee ba jëm mag wala tële Serigne bi di ko ci aw ba mu demee ba suñu borom def loola nekkatul mu jëli Serigne Mbacké Ibra teg ko fi. kon loola manhaj booba lañ bëgg mu wéy. kon nee na wifqal manhaj allati ixtaarahu seyxuna ahmadul xadim radiyallahu taala anhu. bu ko defee kenn koo xam ne nag bokk nga ci usra bi am nga sañ-sañu ibda'u rahyi, xalaat boo am sañ nga koo fësal. xëy na du ñàkk commission boo xam ne dañ ko taxawal bu ko defee boo amee rahyu mën nga koo jox commission booba ci lépp loo xam ne buñ ko xoolee dana nekk njariñal barab bi wala muy loo xam ne lor ju naroon a agsi ci barab bi la te loola buñ ko appliqué lor jooju du agsi. sañ nga koo wax ci lu wér bi kulli saraaxa. ñaan suñu borom mu defal nu tawfiq. ñi ngi def lii Mbàkke Kajoor ci ñaar fan ak juróom-ñett ci jumaadal ula 1443 hijriya daje ñaari fan ci weeru janvier 2022. ki ko waqfle mooy Serigne Mouhamadul Bassir Mbacke Habib waaye ñi ngi koy seeraloo it mooy Serigne Modou Mbacke Habib ak Serigne Alhaji Mbacke Habib. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Moustapha bi nga xam ne tey mooy xalifa sëñ Baara te woote bis bii no ànd ceeg moom tey am ci itam waxtu wu nu jagale daara ji ngir mu gën a yaatu ci bokk gi ak déplacement yi. loolu ndimbal na ñu ngi koy ñaanal moom itam bisam bii suñu borom ba nangul ko lépp lu mu ci yëngatu ak ku ci ànd ak moom guddal fanam wéral ay cëram te nangul ko liggéeyam. di sant mboolem ñi nga xam ne itam ñooy dëkk ci aare di dëkk bi nag ku ñu ci biir dëkk bi waaye lu xew ci dëkk bi ñu ngi ci ñoom it kàddu gi genn la ci bokk yi lañu bokk ci dëkk ay dëkkandoo lañ ay am ñi jàmm lañ ni nga xam ne mbir mi seen mbira nañ ci taxaw ni mu ware. di ñaanal mboolem koo xam ne bi kii itam yaa ngi am yéene taxaw ci ak yéene àggali ànd ci jëf ji ba faw suñu borom may la kàttal koo ci ànd bu faw. ci gàttal daal moom sëriñ bi mënta sant waaye mi ngi santaat yàlla kon di leen sant rek ci gàttal di xamal ne moom mel na ne daal moom mënu leen a feeñal ak cantam ba mu àgg fi mu war a àgg waaye xam ngeen ne moom jox na leen boppam ni ko tey rek dafa leen a mas a jox boppam naka jekk jéemu taxam ku mu doon jéemu taxam yéen la am yéen la xam yéen ay léppam. bu fekkee dafa yéen wax ne mooy seen sëriñ moom dafa wax ne yéen a di sëriñam. kon yàlla na yàlla boole dem tawfiixal te boole nu dimbali di ñaan itam ci barkeb sëriñ Muntaxa sunu sëriñ sunu xalifu di yebal fi sëriñ Thierno mii di sunu doom mu ànd ak ñun ci bis bi sunu borom ba dolli maqaamaam dolli ko yàggal fi sunu kanam defal ko wér defal ko liggéey bu ñu nangu ci barke sëriñ Tuubaa xam nañu ab liggéeyam sax nangu nañ ko waaye mu yàgg koo yàkkati rek sunu borom di ko ci fekk comme ni mu koy defee saa su ne
di sant sunu doom ji di sëriñ Modou Lo Gaabu moom it xam ne kenn jiitu ko ci bis bi mu jiitu fi ànd ko noonu ba ni mu jeexe nii di sant mboolem nag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi kilifa yeneen di nga xam ne ñoom ñoo bokk gi gis nañ seen it teg seenum taxawaay kenn ku ci ne ba nga xëyee nga wàcc si it yëpp ne fi ak sa man ak sa tële yëpp yaa ngi fi toog di déglu ndigal ba ñu agsi fii ci jant bi so kon jërë ngeen jëf sëriñ bi ne mi ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp di gërëm ñëpp yàlla na fi dajewaat na gën a déwén dafa sàkku nag at mu jot bu ñu ko mënee ñu siyaari si daara ji bokkut ak siyaari bisub sëñ Mbàkke Kajoor bi ñuy def bu ñu waree waaye dafa war a am bis boo xam ne bii dañ fiy ñëw rek pour dundal daara ji pour soññi waa dëkk bi soññi waa daara ji loolu buñ ci buggee dañ seet nu ñu koy nase ñu wutal ko bis boo xam ne bis boobu bu ñëwee dañoo xam ne bisub daara ji la léegi naa sax defe naa ubbeeguñ ko da ngeen joxe bisub waaw bu weeru Rajab te ñu ko sëñ bi waxee danañ jàpp bis pour def ouverture bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu